jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info Moustapha Diop daal di indi ab jàngat jëmee ko ci gouvernement bile di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye njiitalu jëwriñ ñi la di wéy turu Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xamee tey jile Pastef les patriotes def nañ seen kéemtalaay kàttan ba daal di jàll li nga xam ni moo di élection atum 2024 gile daal di koy jël ci kàddu yi nga xam ni ci ginnaaw Ousmane Sonko daal di na koy wax la woon xamle ñoom lépp lu ñu mënta am lu nekk du lenn lu fexe la tout ba li nga xam ni moo di projet bi ñuy jaay sénégalais yi daal di jàll ca loolee mën nañ ne ak lu mënta am ci jafe-jafe ci lépp rek daal di nañ jàll ci projet boobu ak kàddu yi nga xam ni moom mi nga xam ni moo di Ousmane Sonko porté woon na ko waaye nag ci loolee mu nekk ay mbir yi nga xam ni lu daal di am solo la rawat nag coalition bi nga xam ni moo di coalition Diomaye président ginnaaw sax moom mi ngi njiit réew mi le di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di sàkku ngir ñu soppi boobule tur mu nekk mbir yi nga xam ni lu daal di am solo la waaye ci boobule mbir daal dina sàkku dënkaat askan boobule dina fexe la tout ba di waxtaan ak ñoom ci ñaari weer yu ne wala ñetteel weer yu ne waaye nag ci loolee moom mi nga xam ni moo di Moustapha Diop daal di addu indi ab jàngat leeral ci rupture bu mu gis daal di xamle bu baax a baax ki nga xam ne moo di ministre de l'intérieur bile ku daal di mën a am yaakaar ci moom la ndax kat li waral lu ñu mel du lenn lu dul maandoom jubam ak nekk ki nga xam ni ku daal di noppi la man mu nekk mbir yi nga xam ne lu daal di am solo la ci ab njiit waaye tamit moom Moustapha Diop daal di xamle bu baax a baax moom Jean Baptiste Tine mi nga xam ne moo di ministre de l'intérieur bile ginnaaw bi nga xamee ak maandoom ak fësal bi nga xam ne gisoon nañ ko ci jamono ci lu yàggul ba sax mën nañ ne kii di président Macky Sall daal di anticiper li nga xam moo di retraite ba daal di koy yóbbul fi nga xam moo di lenn ci Suisse ngir kat mu wéyal foofu ak ambassadeur Suisse waaye nag ginnaaw ji loolee mën nañ ne moom Moustapha Diop daal di xamle ki nga xam ni moo di Jean Baptiste Tine ku war a mën a doxal réew mi la bu baax a baax ndax kat ki nga xam ni mooy force de défense et de sécurité soo ko dénkee li nga xam moo di ab sécurité loolee sa daan daal ne wàcc mu ngi mel ni ab gardien boo ko dénkee li nga xam ni moo di xoolamal ak mbir kooku mën nañ ne amal yaakaar bu baax li nga ko dénk dina ko sàmm ba mat sëkk loolee la maam Birame Wathie daal di xam ki nga xam ne moo di Moustapha Diop autant pour moi daal di xamle bu baax a baax daal di ne Jean Baptiste Tine profil bu mën a yor li nga xam ne moo di ministre de l'intérieur bi la waaye yemu ca mën nañ ne mu daal di xamle bu baax a baax ki nga xam ni moo di Ousmane Diagne nekkum li nga xam ni moo nekkoon fi li nga xam moo di avocat général cour suprême waaye nag ginnaaw bi nga xam ne moom lañ ko tabb na jamono gi ñu toll ni ministre bi mu doon waaye nag ku daan wëyal la ci boobale fonction ba ni mu nekkee jotee li nga xam tey mooy ministre de la justice waaye ci loolu tamit jamonoy Abdoulaye Wade nekkoon li nga xam moo di procureur de la république waaye tamit daan am kaddu bi nga xam ni moom Ousmane Diagne bi nga xam tey jii moo yor lu jëm ci wàllum justice mi le daal di xamle mën nañ ne kat daan wax ni moom nekkul procureur benn président wala procureur benn ministre wala procureur kenn dafa nekk procureur de la république ci loolee gis nañu mu daal di liggéey bu am solo waaye tamit ba ni mu nekkee avocat général ci cour suprême ba tey jii mu nekk moom ministre de la justice kon nag daanaka am nañ yaakaar bu baax a baax ndax kat moom gis nañ tamit ku màndu ku jubla ku teela te gis nañu bu baax a baax bëriwul coow benn yoon bëriwul xal benn yoon daanaka mu nekk ay mbir yi nga xam ni moom Moustapha Diop loolu la daal di xamle jëme ko ci ki nga xam ne moo di ministre de la justice bi lay di wuyee turu Ousmane Diagne waaye nag daanaka mu daal di àdduwaat ñëw ci ki nga xam ni moo di ministre bi yor wàllum étranger yi mu ministre des affaires étrangères di wuyee turu moom Yacine Fall fara foofee ca Pastef les patriotes moom Moustapha Diop daal di xamle bu baax a baax mën nañ ne kii nga xam ni moom mi la moom Yacine ku daal di am boobu la profil la mis nax mën nañ tasa ci ab ndaje bi nga xam ni da doon xeexal leen ci ak yelef doomu aadama ci mim réew du Sénégal gis nañu moom Yacine Diop daal di àddu kaddu yi muy wax day mel ni kii la ku nàmp anglais la bu baax a baax te loolee gis nañ ci firnde yu bëri yi nga xam ne déclaration Yewwi Askan Wi bu daan am wala déclaration Diomaye président bu daan am ki nga xam moo di Yacine moo daan porté boobu lee mbir di ngir àddu jëme ci li nga xam ne ñoo di askan international wala ki la di dàmbooj tey jii mën nañ ne comme daanaka lépp li nga xam ne la Ousmane Sonko daan wax di xeex léegi gis nañu mu ngi ci def premier pas ndax kat li war li nu mel du lenn lu dul daanaka mën nañu yëpp nit ku nekk li mu yeyoo loolee lañ ko war a jox te gis nañu gouvernement bi le kenn ministre boo ci jël bu nekk mën nañ ne li nga yeyoo rek lañ la jox donte nag mën nañ ne gis nañu opposant yi nga xam ne di commencé nañ cawti di mbel di jëmee ci gouvernement bi le mu nekk ci nga xam ne sax commencé guñu liggéey benn yoon mën nañ sax passation de service bi nga xam ni avant ñu koy jël lenn ci opposition bi commencé nañ di opposé wu di wane seen bopp bu baax a baax may guñu benn yoon temps ñi nga xam ne ñoo di gouvernement bi yees bi le ngir kat ñu daal di fësal
fësal seen programme ngir kat ñu daal di fësal seen bopp bu baax a baax ba li nga xam ni moom lañ yoon askan bi ba askan bi wóolu leen fal leen ñoom ñi leen di opposition bi lee mën nañ ne xaaruñu benn yoon ji lee ñu xool premier pas yi lee mu nekk mbir yi nga xam ni daanaka Ousmane Sonko ak gouvernement am li koy xaar daan na métti na loolu nag kat moom askan bi mu dikk ak lu mu leen wax loolu nekk askan boobu lee mu ngi taxaw di ko xaar waaye yemu ca mën nañ ne li nekk gouvernement bi mën nañ ne li nga xam ne opposition bi lee taxawaay bi nga xam ne am nañ ko jëmee ko ci ñoom tamit ñu ngi taxaw di xool naka la wane du wëjee ak gëtam ñu ngi ni démb sax mën nañ ñu ngi ni tey ji sax mën nañ ne la ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la République daal di woo bépp ministère bu nekk ngir kat foofee ca palais ñu war a di wéyal li nga xam ni moo di seen njëkk waxtaan bi mu nekk ay mbir yi nga xam ni kon nag daanaka lu ci aju bu nekk dinañ xool naka la wane du mujj ak gëtam